moytul corona du tiaxar meuna ma dal meuna la dal meuna dal ku nek rento corona wana fi jirte la wawe rdm la wawe rdm la wawe rdm woni kala moyto hiyo corona refe tiaxan awa hamu daw awa hadaw kino lakas nu ma okina refna awa hanu daw jikonuma coronavirus ka sumut ka bajoy kanu magne ko ngon ko sofam ko ngon ko sofi ko ngon ko sof ula tu bo yegi dara sa yaram togal sa keur nga woti keur docteur bul ko beddi bul ko daw bo mu xam ko du gatché te jombul ken nañu tok ci keur yi te ar njabot